liggéey réew mi moo ñor e basta. Mamma mia Ramadonna, io non lo sopporto più, Mamma mia, sono jàmm waaye yow itam man damay dem ba mu yàgg sax may laajte sax naan yow itam man damay dem ba mu yàgg sax may laajte sax naan Sénégal est-ce que nekk fa opposant amul salaire maanaam boo fa doonee opposant est-ce que duñ la daggal salaire di la fay sax fin du mois parce que man mënu ma comprendre yow boo duggee aljana sax génn ne damay dem libéré waa safara lan mooy problème bi libéré sunu dignité libéré sunu diine libéré sunu l'islam libéré sunu e basta per favore doo ñu may ñu tekki sunuy valise toog jàkkaarloog askan wi defar réew mi ñun réew mee ñu ñor fàtte xaju fi de te ko fi fàtte ñu fàttali la de respecté nañ la trop nag mais fàtte xaju fi bu yàggul rek la fi Ousmane Sonko génn fii di def lu rëy ngir yow dégg nga bu ñu fontoo na wax ji na doy xale moom bu réglé wu rek na dégg uy on en a marre avec votre opposant là ngeen di may jàmm ngir yàlla ngeen ñëw ànd ak nit ñi ñu liggéey réew mi instant bi ñu toll ni ay opposant ay nangam ñoruñu de liggéey réew mi moo ñu ñor e basta. Mamma mia Ramadonna, io non lo sopporto più, Mamma